asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. ñaanuk bés bi yow yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tàyyeel, sama njuumte ak sama tayeef lépp mi ngi bàyyi koo fi man. allahuma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, koo xam ne nit defal na ko njekk mu wax ko ne ko yàlla na yàlla fay la aw yiw, cant ga jot na. xadiis bi at-Tirmidi moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man sunia ilayhi maarufun fa qaala li faacili jazaaka allahu xayra faqad ablaga fi sana, rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin.